alhamdulillahi sil ghufrani wal karami. jaaxle jeex na Eldassi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldassi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. mais nañu respecté mag ñi. waaw c'est très important. nañu yaru. man de xuloowuma ci xam-xam. man samay ura moisi laa yor. man bu ma fekkee ngay wax ci sëriñ bi lu dul noonu rek moo xam Baye la moo xam maam Alaaji Malick la maam Cheikh man fépp laa bokk. nañu respecté suñu mag yi xam ne ñooy suñu trésor waaye ay xale yu ndaw yu juddoogu réew xamadi yaree ko ñàkk yar di wax loo xam ne jàng sa benn hadis rek ak sa benn aaya alxuraan rek. ñëw dal ci man ci xam-xam la wax da nga koy doon ci xam-xam. non man ñoom ëpp ñu ma xam-xam mais man du ma leen topp ci xam-xam parce que ñoom amuñu xam-xam xam nga réew ne xas mag dama lay gën a réew. mais est-ce que li ñuy wax xas la. dañuy xastaate parce que li ñuy sosal maam El Hadj Malick Sy di ko sosal Serigne Touba du dëgg ñoom xam nañ ko bëgguma ci dugg parce que bëgguma ci sori parce que xam naa ne côté boobu sama frère dem na ci. am na benn interview bu mu def ba tontu imam Ali Ndaw ci félicité ko tontu waajooju Diagne man sax xaw ma turam parce que aroon nag dañ def Cheikh Omar Diagne. non xam nga lu tax am na xam-xam trop mais dafa yaruwul. dafa yaruwul déedéet. comprendre nga parce que xam-xam boo peegoon addina bi yëpp da nga war a dal posé te man dama am déception parce que lu tax dañu ne ànd defar jikko yi. tarixa yëpp ànd ci kon warul mën a am benn nit boo xam ne sax dañ koy askanale ci benn tamit ñooñu ñuy samay xarit nag man fépp laa nii la daan toogee ak imaam Assane Cissé la yàlla yokk leeram bàyyi dama leen bëgg ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma kon nit ñi mënuñu jabolise ba tarixa yi am problème mais mënuñu ne dañuy ànd sàmm jikko yi nekk Ibadu Rahman bokk ca leneen bokk ca ngeen wëlbatiku yow ngay wëlbatiku di tamanteeg ndëmmu ñooñu di dal ci kaw mag ñi c'est impossible Sénégal mënul dox wala mu dem sans maam Serigne Touba maam El Hadj Malick ak ñeneen ba laax bi tàngee ñoo ci dugal seen loxo te tey dafa amul intérêt sax ñuy sulli ay tubaab def loo na kii tubaab lu ñu ci def Serigne Touba bu fekkoon opposé wu tubaab yi est-ce que dina dem Ndar est-ce que dina dem Jeewal est-ce que dina dem Ndakaaru est-ce que dina dem ci géej gi juróom-ñaari at wala juróom-ñett yu manqué tuuti dellu siwaat ñëw fii résidence surveillée ñu yóbbu ko Mauritanie ba exil indiwaat ko njaareem tubaab bi lu ñu doon fexe Madagascar moo doon 3e exil bi mais ñu xool magam ak yu demee noonu ñu ne xëy na nañ ko bàyyi fii Jurbel am na neex na Libaana yàgg fa commerce baa nga leneen ak leneen pour fay sëriñ bi fayul moom El Hadj Malick Sy du fay maam Limaamu du fay mag ñi duñu fay. aywa kon mi ngi kay li leen metti mooy dañoo jàgg ba yee kayit yi lu ne ñu def ko te mënuñoo am benn taalu ba bu ñu ne def leen ñu def mu bàyyi leen ñu bàyyi waaye nag attention sama gars yi naa ci ma sa ñëw gars yi tamit nañu góorgóorlu. nañu sellal nañu nangoo liggéey Arouna loolu moom du la neex bu la neexee nga dagg ko tàllal loxo du métier nañuy bay di sàmmi di góorgóorlu di dundee suñu ñax comme sama idole ba na mu daan def muy Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma liggéey jaamu yàlla tey boo xoolee ku mel ni sëñ Cheikh Saliou sëñ Cheikh Bombali sëñ Cheikh Saïd Abdou Khadre sëñ Cheikh Darou Rahman yàlla yokk leeram et tant d'autres ci gars yi ñi ngi fi kenn déggu leen te ñi ngi liggéey xale yi nañu jiim a góorgóorlu te bàyyi tàllal loxo yi loolu moom ñun ñoo leen koy wax bukki bu dabee gaynde ca doxin wala nañu bàyyi di xas Macky Sall wala xas Ablaye Wade wala xas leneen ci pour ñu defal leen jaa ngi dégg li ma gën a rusloo te fii laa koy waxee kenn mënalu ma dara parce que ci murit gi laa bokk 1912 la sëñ Touba ñëw njaareem 1913 sama maam jébbalu ci lépp lu seex di liggéey sëñ Touba sa maam liggéeyal la ko
ñu gaaw jàll Cheikh Omar Diagne loolu la woon. voilà Serigne Touba na yaru rek na yaru man neex la. xam nga moom problème am mooy na tey parce que ñëpp dañ koo bëgg kon na sensé waat communication parce que man dama ko faawoon bëgg ko di xuloo ngir moom communication dalal tuuti rek. non man dama daal mais xoolal li moom xoolal man nii la ñi ma xam ñëpp xam na ne nii laay waxee. léegi dafa kooku ci deret ji la. dama bëgg a wax ne Serigne Touba musul def lu doye di diggam ak tubaab bi musul def lu doye di diggam ak boromam. jeex na xam naa nag gaa yaa ngi wute ka lux mbooje ka làmb. moo tax boromam doyloo ko. xam nga. ba boole ko doy mu jox ko lu doy muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xare ka dee daxul ka daw daxul jaloore borom daf koy nettali boppam. Cheikh Amadou Bamba fi mu jaar yëpp daf ko nettali. et tant d'autres gars yu baax yi maam El Hadj Malick ñun noonu la ñu mel. noonu lañ meloon vraiment pas la ñu amoon avant ñoom Thierno Souleymane Baal. Abdou Khadir Kane ak ñeneen maam Mabba mi ngi nii fee la daanu ngir résister kon Sénégal gàcce. amoon nay bañkat ba léegi dafa am ay bañkat. boo demee fu ndox daan taa ba tey boo fa demee fekk fa tepp man de du ma nangul kenn du ma jaamu kenn. du ma tàllal kenn loxo. du ma rang président du ma ko sukkal du ma ko raamal. boo dee sëriñ bi politique sax man mere naa la. léegi ñu àggale débat bi solution bi nga xam ne doon nga ko jox soxna yi ci nepp ak beurre de karité. ci ñi nga xam ne dañoo bëgg ay saf-safal ci seeni mbiri bopp nga xam ne dañuy wut yeneen ak yeneen di ko diw ci seen awra ngir bëgg mu am ak coppi ko am nga ci solution. ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.